baabu dalilu kat siraajullaahi xewsul wara cheikh ibra baabullaahi sidi Ibrahim lamp faal kamaalu abal barke taqi maam Cheikh Ibra sayyidi rijaalu xamdan wa moo sukran li sekki cheikhina lanki wa wasilatina wa kulliyatina hunna wa hanna borom tuuba aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji xatta alayya muriduhul kabir a cheikhu Ibrahima Fall muhjili sabil lakyaasi walan Fall abal taqiyi sayidi rijaalu mam lamp Fall innakal kamaalu wa tardaan baabil muridina maha mam lamp Fall kullal masaya jamaha wa kun liya dëhra wa kun maay wa kun li saiqan fawxal maramiya bikun waaw koy mbokki murid yi mbokki ëttu ahlu jotaayu murid ñoo ngi siyaare waat bu baax a baax tey siyaare mboolem jëwrin yëpp di siyaare mboolem góor yàlla yi ak soxna yëpp di tuwal murid yi ci yeexa addu gi ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ji di tuub bu baax a baax a baax a baax xaw na tënku lool waaye nag tey nag bu ko defee waxtaan wi dañ koy jëmale ca Cheikh Ibra wala sëriñ bi ndigal li nga xam ne joxoon na ko Cheikh Ibra ca soldaar sax muy soldaar sa nga xam ne ñoo demoon xeexali ji réew mi te bu ñuy sant ak a kañ duñ tudd Cheikh Ibra te lépp ci moom la jaare tey nag loolu lañ bëgg a waxtaan as tuut rek bu ko defee ñu indee ko tey laytaaye ko jotaay bu ko defee nag daa jot ñu war a santaat Cheikh Ibra ndax karoog ba nga xam ne tubaab bi ñëw nañ ci Sëñ Tuubaa ànd ak Blaise ne Sëñ tubaab bi de digg na ma ngir der bu ñuul bii ma doon su ma fexee bañ gaño lépp luy moomeel ci Sénégal dinaa ko yilif te na karoog Cheikh Ibra daaw Sëñ Tuubaa daa woolu Cheikh Ibra ñana ne ko lii tubaab bi bëgg la bëgg nga defal ma ko muy soldaar karoog Cheikh Ibra am ngor waaw Cheikh Ibra la ma waxoon jugu ca waaw léppam da koo jël jox Sëñ Tuubaa soldaar sa Cheikh Ibra yëkkati taawam muy Sëñ Fallu Fall di taawu Cheikh Ibra joxe ko jël Sëñ Modu Ablaay Fall joxe ko jël Sëñ Basiru Fall Awa Jaxate joxe ko ñetti doomi Cheikh Ibra soldaar toog caa togtal mag ñi ndax booba ñu leeral wax nañ ne keroog Cheikh Fall dana bëreet na doom bisimilah jàmm doom yére yi waroon naa ko war a mën a sol maanaam moom waroon na maa mën a dem soldaar ndax sax wax nañ ne benn yoon bi ko Sëñ Tuubaa wax dana bëreet nee na wan ko ginnaaw ndax booba bi Sëñ Tuubaa ne dama bëgg ay soldaar nee na Cheikh Fall dana bëreet na bàyyi dem Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall fi say at toll tubaab bi soxlawuñ la man ma la soxla waaye nee na keroog Cheikh Ibra loolu da ko def al mu ne bëreet nee na kees yi fu Cheikh Ibra Fall jot day xëcc loxoom mu xottee ko mu jàll Sëñ Tuubaa daa ñaa doom fu mu jàll fu mu jaar na ngeen fa yett ab buntu ndax Cheikh Ibra fu mu jaar aw yoon la loolu Sëñ Tuubaa ko jala Sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra ne ko lii tubaab bi bëgg laa bëggoon nga defal ma ko mooy soldaar si ndax booba dañuy dimbali réew mi waaw ndax loolu ci lañ jaaree ñun am liberté kon ñun nañ santaat de waaye nag li wolof naan nit dana lekk jën te du xam mool ban moo ko napp nee na keroog Sëñ Tuubaa wax loolu Cheikh Ibra Fall ne doom bisimilaay jàmm waroon na waa mën a soldaar ba dem xeexal ji Sëñ Tuubaa xeexali ji réew mi waaye Baye Moussa Sarr matt nee na jamono jooja ñenn ñi dañoo ragal soldaar ndax nee nañ Sëñ Tuubaa dafa woolu Cheikh Ibra moom ne ko moom mi nga xam ne luy yitteem sama yitte la wax ko Cheikh Ibra Fall soo ko jox jël ak njabootam joxe tegtal ci taalibe yi Sëñ Fallu Fall moo leen jiitle woon dégg nga si Baye Moussa Ka naan yóbbu nga àddiya yu safi nguur du safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom Falilu Fall am nag texe nee na karoog Cheikh Ibra jël taawam yi joxe
jël njaboot gi joxe waaye Baye Mut Saar nee na keroog ba nga xamante tubaab bi mi ngi tànn li may wax ni maa ngi ko toxale ci làmmiñu Baye Malick Sarr te Baye Malick Sarr nee na ci làmmiñu baayam la ko déggee muy Baye Mut Saar matt mi daan taxanal Cheikh Ibra te moom demoon na bokkoon na ca ñañ tànnoon ñu dem soldaar kon lii may wax lu wér la waaw Baye Mut Saar nee na baayam Baye Malick Sarr nee na baayam Baye Mut Saar matt ndax Baye Mut Saar matt moo daan taxanal Cheikh Ibra ba nga jébbaloo Cheikh Ibra ca Ndar ndax Baye Mut Saar moomu sax Baye Malick Sarr nee na mat mi nga xam ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moo ko daan def fii ay say daan ko yóbbul Sëñ Tuubaa ca njaareem Baye Mut Saar moo ko daan yanoo gébbu gi yóbbu ko njaareem ci kër Sëñ Tuubaa kon ndax lu wér la wax nañ ne keroog tubaab bi ku muy tànn day xool ba xam sa wér-gu-yaram ak sa kattan mën na dem soldaar ñu soog laa tànn waaye keroog ba ndigal jugee ci Cheikh Ibra Fall ne soldaar murid yëpp a xaaju ne dañuy dem ay sëñ bi te booba Baye Mut Saar nee na jamono jooju ñu bëri dañoo ragal soldaar bëri na ci sax ci kilifa yi réew mi ñoo xamante si ni dañoo jël seeni doom làq leen nee nañ ci suufi teen yu gàtt yi ñenn ñi jël seeni njaboot denc leen ñenn ñi sax wax nañ ne dañoo dem ba dagg seeni baaraami doom ngir ne ñii mënuñoo dem soldaar ngir bañ rek ko dem soldaar sax waaye Cheikh Ibra la mu waxoon ba léegi du ca jug la mu waxoon ba léegi du ca jug nee na Baye Mut Saar nee na Baye Malick Sarr nee na dégg na ci Baye Mut Saar matt mu wax ko lii ma ca la Cheikh Ibra Fall naa doom dal leen doom su santaane jeex su ndigal jeexul doom santaane du jeex su ndigal jeexul doom santaane du jeex nee na mag ñi karoog di yéeg ñuy wàcc ñu leen di yéeg ñuy wàcc waaye wax nañ ne jamono jooja soldaar doon na loo xamante si ni ñi nga xamante si ni peese nañ leen bañ war a dem bañ solal leen seen yére yi muy tëni yi am na mag mu ñuy wax Baye Cheikh Gandiaye Baye Cheikh Gandiaye bokk na ci mag ñi demoon soldaar Baye Cheikh moom amoon na juróom-ñaar fukki at bi muy dem soldaar di mag ba ñenn ñi sax naan waa paa bi lu muy wuti waaye dégg naa bu tubaab bi di lim ba yegg si ci mag dana mag mi baax na waaw tubaab bi moo ne mag mi baax na keroog murid yi aalu nañ ndax ndigalul Sëñ Tuubaa li te mu jaar ci Cheikh Ibra te ñu war a dem xeex ji ndax wax nañ ne boobu soldaar dañ naan kaay dem soldaar moom kaay deyal ma képp la kaay dem soldaar moom nee nañ booba kaay deyal ma képp la nee na ñu dem Cheikh Ibra Fall laaj nan la ñuy defee soldaar ñu ne ko dañ lay peese nga mat ay kilo mu ne doom nañ ma demal ci sama xarit ba lirver mu alm baskil nañ ko dañoo dem jëli baskil ba teg nee na mag ñi ku wàcc sa morom yëg tubaab bi yuuxu ne doom mbooloo mi doy na mag ñi yuuxu ne doom duñ fi des ndax ndigalu Sëñ Tuubaa jug na ñu Baye Cheikh Gandiaye moom góor yàlla ndax dégg nga mu nettali wax ne Sëñ Fallou Fall ndax moom nee na li ko tax a dem mooy da doon yóbbuwaat Sëñ Fallou Fall ndax Sëñ Fallou Fall ba mu demee soldaar sax ñëwaat na doon amoon lu mu doon jël si Cheikh Fall laaj na doom cheikh Fallou Fall mooy góor doom xam na ne du dellusiwaat te loolu sax yëngalu ko ndax Sëñ Fallou Fall taawu Cheikh Ibra wala des muy lu kéemaan waaye nag li gën a doy waar te gën ma marqué ci soldaar sax waaye sëñ bi murid yi yàgg nañoo xaaju waaw murid yi moom moo tax Sëñ Tuubaa ne murid a gën ku dul murid ba karamoy tàbbi aljana ay sëñ bi lii lu leer la jamono jooju kenn nanguwut a génne sa taalibe wala sa doom joxe ko soldaar Cheikh Ibra Fall engagé wu waaye li gën a yéeme mooy Baye Mut Saar matt nee na karoog mbooloo ma ca la bokkoon ndax lii may wax Baye Malick Sarr ko wax te doomi Baye Mut Saar matt la daan taxanal Cheikh Ibra waaye karoog bañ leen solelee seen yére muy seen tëni yi ñuy sol mag ñi Baye Mut Saar nee na karoog mag ñi ñu ngi déparé kër Cheikh di bàgg jëm ci gaar bi nee na mbokk yi wër leen seeni waajur wër leen seeni am di jàmm nee na ñii ngi jooy ndeysaan ndax jàpp nañ ni ñii buñ demee rek dañuy dee rek waaye ñoom dootuñ ñu rëcc nee na mag ñi solo waaye nag li gën a yéeme ndeysaan Cheikh Ibra waaye si bi Cheikh Ibra jàmbaar Cheikh Ibra góor Cheikh Ibra képp ay góor nag gaa yi la gaa yi xam ne Cheikh Ibra képp ay góor waaw Cheikh Ibra képp mooy góor nee na karoog ndax
maa ngi koy wax sànq Baye Cheikh Gandiaye Baye Cheikh Gandiaye nee na Sëñ Fallou Fall mooy yonente yàlla xudaa ndax Baye Cheikh sax nee na bi Cheikh Ibra di gor Touba ndax Cheikh Ibra moo gor Touba moo gor Darou Salaam loolu ginnaaw soldaar si la bi fa Sëñ Fallou Fall desee waaye nee na karo maanaam Sëñ Fallou Fall ñëw na Touba gi fekk fi Cheikh Ibra nee na jox ko ak satal ak ndox mu naan ba mandi dañ ne ko yow la kan mu ne ko Fallou Fall mu ne ko kuy sa waajur mu ne ko Faat Fall Wade sa waajur wu jigéen kuy sa waajur wu góor mu ne ko Ibra Fall mu ne ko foo jugee mu ne ko ci géej gi foo jamaat mu ne ko ci géej gi kon kooku waajuloon na boppam. waaye nag Baye Mout Sarr nee na karoog mag ña nga sol seen tëni yi ndeysaan waaye nee na ña ngay bàgg nee na tubaab yi wër leen seen mbokk yi ndeysaan di jooy seen waajur yi ñenn ñi seen waajur yi sax ndeysaan di jooy taxaw di jooy nee na ñu solal leen seen i tëni waaye nee na ña ngay wax ju neex ña ngay bàkk bu neex ña nga naan dañuy dem géej ngir Mbàkke Bàlla dañuy soldaaru ngir Mbàkke Bàlla xamuñu dem des fa xamuñu dem dellu si dañuy soldaaru ngir Mbàkke Bàlla yaay bul jooy baay bul jooy takkuñu téere naan ñu saafara dañuy soldaaru ngir Mbàkke Bàlla nee na karoog loolu la mag ñi waaye karoog wax nañ ne biñ yeggee Tëngéej nag dañ leen a def ab xaaj ne leen léegi ñii dañuy dem bu ñii faatoo wala ñu wàññeeku ñu ñëw jël si waat renfort nee na Baye Mout Sarr nee na karoog nag ñañ fa bàyyi man ca laa bokk waaye ndeysaan pas-pasu mag ñi ndax ñoom ndigal jug na rek ñoom xoolatuñ ñoom dem rek nga xam ne Baye Mout Sarr nee na booba yàkkamti nañ ñañ yóbbu ñu faatu ba ñun ñu gaaw dem waaw nee na buñ gisee nee na bato bi nee na di ñëwaat nee na dañ naan ay waay yàlla na ñu faatu ba ñun ñu demaat dégg naa buñ ñëwee nee na ñooñu faatoo guñ de nee na mag ñi dañ naan waaye ñii moom dëgër nañ bopp ñu faatoo guñ ba léegi duñ gaaw faatu may ñun ñu ñëw xool si way si bi xool Baye Mout Sarr nee na keroog bañ déparé nag ñëw Tëngéej nee nañ fa leen defoon escale bi ñëwee foofu nag lañ leen xaaj ne léegi da ngeen ni bàyyi bu ñii demee ndax Baye Modou Wade gis bu ca la bokkoon Baye Modou Wade gis bu kooku xam nga ca góor yàlla yi la bokkoon daana taxaw ca kenoy arrêté daan yëkkati gis bu daana taxaw ca kenoy arrêté laa wax daan yëkkati gis bu loolu Baye Mout Sarr loolu Baye Modou Wade gis bu pa ki ma ko nettali muy mag mi ma ko nettali nee na mag ñi ñoo ko wax nee na daana taxaw ca kenoy arrêté daan yëkkati gis bu Cheikh Fall na naa doom kooku kanam mu naan ko waaw Modou Wade gis mu ne ko waa doom waaw góor mu naan ko waa doom Fall yaram yaa ma ko solte Fall yaa ma ko solte Baye Modou Wade gis mu boobu bokk na ci ñi demoon nga xam ne soldaar sax doyoon na kéemaan ba nga xamante si nii nga xam ne maanaam wax nañ ne sax ci biir soldaar si am na ci góor yàlla yoo xam ne wax nañ ne ci soldaar si ndax Baye Modou Wade gis ba moom may wax dégg naa su masaan ci soldaar si nee na bu gaa yi di tiire nee na moom day yëkkati gis nee na waaye bal yi ñuy dóor day rot di watt nee na ba mujj gi tubaab yi naan ko yow moom del féete woo santé rek del santé maanaam del yëkkati ndax maanaam niñ meloon mag ñi feesoon dell nag waaye soldaar si li gën a yéeme mooy lii lan moo tax nit ñi duñ ko wax te Sëñ Tuubaa moo xettali nit ñi ndax sax ñaareel bi sax yaa ngi dégg keroog ba nga xam ne ñoom Sëñ Basiru Fall Awa Jaxate dem nañ mag ñooñu bañ demee wax ne keroog ba ñibbisee ndax xeex bi ñaari xeex la waaye bi nga xamante ne nag Sëñ Fallu Fall ndax Sëñ Fallu Fall day magi mag ñi waaye sëñ bi ku yëkkati sa taaw joxe ko mu dem soldaari des fa waaye sëñ bi loolu Cheikh Ibrahim kese ko mas a def waaye nag xam nga ndeysaan biñ ñibbisee nag wax nañ ne maanaam ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ndax boobu dañ doon toppatoo ñi nga xam ne dañ faa faatoo ñuy bind seeni tur waaye wax nañ ne keroog ñi mujjee ñibbisi Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ci la bokk wax ne keroog biñ ñëwee njaareem di jub Cheikh Ibrahim di ko bëgg a nuyu Cheikh Ibrahim dana leen dafa bank ay loxoom ne leen dem leen ci seen bàyyi Sëñ Tuubaa su ngeen ñëwee ma soog a barkeelu ci waaye keroog ba nga xamee ne nag toog nañu ak Sëñ Tuubaa Sëñ Ablaye Fall Ndar nee na keroog dana ko Sëñ Ablaye nee na keroog Sëñ Tuubaa dana ko Sëñ Ablaye
waaye suñu boobu laay nee na keroog dama ruus ñu ne ko lu tax mu ne Sëñ Tuubaa dama wax sëriñ tamay doomi sëriñam nee na mu ne ko ñooñu noonu ñu leen ni liggéey maanaam ñooñu noonu ñuy wax ay tubaab ñu ñuy liggéeyloo ba nga passé maanaam ba nga retraité maanaam ñu lay mosala as tuut ci seen wërsëg wa loolu luñ koy tuddee nee na mu ne ko xanaa à la traite nee na Sëñ Tuubaa jël kaala ga taf ko ca kanam ga ne ko foofa yëgg naa fa ak yéen dañ ne ko ci suturaw képp ngeen ni dunde waaye ku ci faatu ma tabbal ko aljana ku ci faatu ma tabbal ko aljana ndax kat waaye nag waaw Baye Cheikh Tall Gallo nee na xëy nañ ci njaarim booba soldaar sa dem nañ nee na ak bëccëg Cheikh Fall na bët génn ci néeg bi nee na jël loxoy aj ko ca kaw gaal ga bët na doom waaye doom du diib doom gaal ga bët na waaye doom du diib ndax Sëñ Bàmba na ca bopp ba doom ma ne ca genn waaye sëñ bi maam sëñ bi yii nii lan moo tax nit ñi dañ ko wax Sëñ Tuubaa moo xettali Sénégal Sëñ Tuubaa moo xettali France waaye nag jaare ko ci Cheikh Ibra muy buntu bi waaw te góor yàlla yii demoon ay góor yàlla yu mag am na ci mag ñoo xam ne wax nañ ne demoon nañ soldaar waaye guddi gu jot daanañ ñëw kër Sàmba Kane reer si cere del suwaat ci guddi gi ay sëñ bi xool waxi baati ne bañ fa jógee nag ci Sëñ Tuubaa ay sëñ bi foofaa neex maanaam biñ jógee ci Sëñ Tuubaa nag di wut si Cheikh Ibra nee na ak seeguñ de ñi ngi dox di ñëw waaye si Cheikh Ibra day nii maanaam day nii joxat bi di leen jël naa leen naa Cheikh ne ko Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko ndax xam nga déexiñ le nee na suñu boobu laay ñëw de nanga ko waa Fall luy déexiñ le mu ne ko waa Fall mooy ñaar ñu yëg mbir Cheikh Ibra nee na mooy ñaar ñu yëg mbir kee fëx fee kee jug kee topp ci doom ba seen gaal ga bëttee nu ngeen def déglul bu baax Cheikh Ibrahima wax lu ko bàyyi xanaa dajaloo rek di sekkar ba yàlla ñëw mu ne doom naka la bëtt Sëñ Bàmba yëg ko ma yëg ko doom ñu deexiñ la déglul bu baax de doom naka la seen gaal ga bëtt Sëñ Bàmba yëg ko ma yëg ko doom ñu deexiñ la doom Sëñ Bàmba jiitu ma topp ca ginnaaw mu ronal suuf sa ronal ndox ma yanu bopp gaal ga doom ma yonu genn dañ ñaa doom xanaa gaal ga diibut nee na ma ne ko diib mu ne doom du diib Sëñ Bàmba ne ca bopp ba ma ne ca genn ay sëñ bi xoolal keroog kooku fam toll waaw xool kooku fam tolloon daan dox bay mbëkk gàngu naay yi nee na bu daan dox da daan mbëkk gàngu naay yi mu lay kii naan ko moor meng jiili dajale nga ndax yaa ngi dañ gàngu naay suñu borom bi nee na muy waaf waaye xoolal bàyyi moor meng jiili keroog ba mu ñëw ci Ibra Fall dane ko man wërsëg taxumaa ñëw waaw àdduna taxumaa ñëw maanaam faj aaju taxumaa ñëw nee na Ibra Fall ne ko doom kon loo bëgg mu ne ko damaa gis rawaraat yi di naaw ba tong fii mooma indi Ibra Fall daañu ko doom waaye fekk nga nag li ñuy fàgg ñu fàgg ko ba pare ci la ko waxoon nag ne ko moo mbéngi ji la ay bis ci kanam danaa ñibbi Touba te su ma fa ñibbee dana am liggéey boo ma fa liggéeyal keroog ba Ibra Fall wàccib liggéey li njëkk a def ci barab bi Baye Mor Mbengue jiili moo ko fa def moo ko daan wat ndax bi mu fi jógee Baye tey fii nii ku ci mel ni mag mi Baye Mor Mbengue jiili mii sëñ bi xaar maanaam ñi mag ñi góor yàlla yi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibra Fall jëloon ñu dem soldaar sax waaw am na ci mag ñoo xam ne wax nañ ni ci biir soldaar si dañ leen daan roose ay bal bañ tooy xëpp waaye nee na dañuy jug yël bu bal yi wadd mujj gi tubaab yi naan ñii dañuy dee di dekki ay sëñ bi Baye Mor Mbengue jiili góor yàlla la woon ci ñi Cheikh Ibra kooku dafa tër bi góor yàlla ba pare soo ko ñëw ci Cheikh Ibra xam nga Cheikh Ibra Fall nag la mbër dut feeñ ci kanamam moom Baye Mor Mbengue jiili bu daan dox te loolu laata muy ñëw ci Cheikh Ibra Fall la woon de la tolloon foofa Baye Mor Mbengue jiili bu daan dox ma lay kii dañ naan ko Mor Mbengue jiili day li nga de yaa ngi dañ gàngu naay suñu borom yi doom Mor Mbengue jiili dëjële nga ndax yaa ngi dañ gàngu naay suñu borom yi nee na Baye Mor Mbengue jiili nee na daan sëgg bu daan dox di sëgg nee na ñu naan waa Mor Mbengue jiili lu muy sëgg fekk na boobu nee nañ bu siggee la ilaha illallah la ilaha